وأقمام وفرسان الكرام أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي عز عزته من خصص نفسه بالعلياء يا الله إخوة الإيمان أحييكم بأزكى تحيات وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki étudiant wu Richard Toll yi nekké fi bok ci les amis du Saint Coran tabarakallah ni ngi leni nuyu di len ziyara di len balu haqq te di len bal waye itam jël nuyo bi tek sun loxo khalifa mom mi nga xamni mo ñu gungé bañu ñëmé tabarakallah ci jakk ji ak di yëngal diiné ci koñ bi muy suñu baye imam wad ak xeytam bi mu andal néni ziar bu baax bu ñu tuddé imam nak suñu xel yëpp day dem tabarakallah suñu baye yi nga xamanté ñofi nekkon nga xamni ñun ñëpp xamal nañ suñu baye Hassan Diop mi nga xam mo nekkon imam koñ bi nga xamni guddi gi bu yenn soxna yi daan am ay malaise numu guddi guddi 2h 3h dañuy dem fogg ko mu ñew ci biir immeuble bi jang ay ñaanam ba xalé jop kon kenn duko fatti nek na fi parrain bis bi indi fi alal gu beuri indi fi tabarakallah mbolem meru koñ bi ba fofu nañu amé sax ay bolu dof ci koñ bi kenn ku ne am nga bol bo xamanteni guddi gi mom ngay kelemtiko te ñing ko amé ci lolu yalla ko yalla yeureum yalla yalla yeureum itam rakam ju bax gi mu dan andal fi di imam cheikh diop yalla itam jël nako ak sunu bay abdullah diop mi nga xamne momam keur gele ñom ñi ak sunu rak bu jigen bu nekkon fi sunu mag bu jigen di soxna mari ndjay dekkon ci keur gi genn aduna daw jangal na len fi 11 kamil tabarakallah defal len ay azkar ren nak jang nañu 7 kamil def 124000 bismillahir rahmanir rahim ci groupe bi te tabarakallah ñiko jang ñep ce sont des intellectuels Richard wa nga xamni ci bir amna ay ñu jang comptabilité ba am ci master 2 am ño xamanteni informaticien nañu sama genre arabisan nañu
mbollem xéetu matière boy cet université tabarakallah amna ci bir association bi balé ni mel motax képp ku bëgg ñu jangal ci ñëbot mo xam ben bép xéetu xam xam bo bëgg rek yalla dogal na ni amna ben branche bo xamantene mi ngi fi di pilété lolu kon ñu ci sant yalla bu baaxa baax di ci gëreum suñu borom subhanahu wa ta'ala azza wa jalla di sant nak suñu borom bu baax ba yalla dogalé suñu président ñun ñëpp nga xam ma suñu kilifa di oustaz hassan diop mom mi nga xamanteni mo yor commission scientifique bu les amis de saint foran waye tam mu tok togaayu président de tous les étudiants de sa loi nga xamanteni yalla loolu la dogal ci mom atum ren waye mu tok fi itam togaayu président les amis du saint coran nak masha allah ken ko ne xamna sun président mi ngi en voyage nekul sénégal waye mom mo jël lepp jox ko oustaz hassan mi nga xamanteni mo yombal mbiri kon ngeen xamni oustaz hassan loolu fi toge sun président itam mi nekkon soxna khadi mois bi passe la def mémoire am ba tabarakallah jall yalla dogal mu nek walu di préparer pour ñëwaat motax nekku fi kon ñi ngi sant yalla bu baax di wax serigne alhaj da bax jey ñoo ngi lay sant ñaar yoon nak yalla dogal na ñi ngi suñu 6e édition té at bu jot tabarakallah ay mbokk ñew taxawu fi way ñu lay xamal bu ngi fi ñëwé woon ak ba nga délusé amna avancement ci ñun bu baaxa baax nak légui sax waxuñu les étudiants waye légui amnañu diaspora bi nak amnañu étudiants yo xamanteni légui jall nañu ba ñi ngi Espagne ñu melni Fode Kandé am ñu nek Maroc Maroc amnañ fa 13 membres yu fa nek amnañ France 7 membres yu fa nek tabarakallah ba ci yeneen dekk yu bari bari yo xamanteni xamuñu sun ay tour té ñoo ñëpp kenn ku ne fa nga nek envoyé nga sa participation même bu dé 1000 francs motax mbir mi ala dawmé di wax ni ñi ngi ko tuddé suñu grand frère Djibi Ndaw itam membre la yalla dogal mu nekkum ñun di jang université ba yalla dogal mu jall ba def mémoire am ñu jël ko mu nek professeur université kon lool exemple la ci ñun wani jang diiné ak jang français war la téré dara sa walu diiné kiñ koy defal hommage nak suñu frère la di As Malik Alhaji Malik Sek nga xamni mom itam fi la nekkon ñom ñofu ñëk def programme diiné ba Serigne Mbaye Saxo nekkon sama grand frère ba mu nekk président AET ci la ñëk def AET ci la ñëk def conférence religieuse ñom ñoo yoré won organisation bi kon mom bëggon na li nekkon membre ak rakam bo jigen di Mboreka yalla dogal mu jangé fi ba nekk professeur suñu borom jël ko ci atum ren mom nak tabarakallah mo leen xet ñaan bu ñu ñaan fi mom lañu bëgg yalla tabal ko ci bamélam kon nañ ko xamé non bu baaxa baax kon yoy moy mbiri insha allah kon ñi bëna guddal nak oustaz hassan mi dafa waxon dañu bëggon suñu serigne bi serigne dabax commencé 4h waxtaan bi nak daaw ba mu tambalé waxtaan rek la heure bi jeex waye nak nit da ngay am sa yene way yalla tabarakallah moy matali ay mbiram kon luñ ci mëna am rek baxna nak xam xam mom li am solo moy jëfé waye lu mu bari bari te jëfé wuñ ko amul jariñ li ñaan suñu borom moy yalla tagat la mëñum ba lepp luñ fi dotti rek ma sha allah ñu mën ci am nepp degg ak jëfé kon ñi ngi nuyu itam suñu étudiants yi joggé ba Bambay ñew fi ak ñun bu ñu tuddé rek kenn ci ñom muy soxna Mata Diop yobal na len ñom jang nañu kamil lem ci bir sept kamil yi amna kamil go xamanteni wa Bambay ñoko jang ci ndigalal soxna Mata Diop mi jël itam une somme très importante indalé ko def itam ci askar yi tollu ci 3000 basmala kon ñi ngi leni dalal tabarakallah ak jam imam neena a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم نيوغي نيو جوليت ييب ني تيو اك ني تيولي دي نيو جوليت بي في غنا ماك نيو جوليت بي غنا ماك موي باتو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نينكو ديف نييب di fedli tabarakallah sunu korele
ci bokk gi ñu bokk l'islam nax li gëna reuy ci mbokk moy mbokkum julit mom lañu yalla digël yalla digëlu ñu ku ñu bokk ak nday ba ku mu bokk ak bay daf ñu digël innamal mu'minuna ikhwatun kon julit yi ay mbokk nañu ño bokk nday té ño bokk bay ñun ñi fi dajé nak tay li ëpp ci ñun kenn bokkul ak sa morom fi mu juddo yalla ci xarañam ak katanam bolé ruhi bañu bokk li len bolé dajé lañu tabarakallahu fi tay li ëpp ci tante bi juddo wuñu gël tapé gi ba buñ fi juddowé juddo wuñ ci koñ bi kon amna lu len fi indi kenn du ci muccu nak ci ñew gi ñew fi dekk fi amlé ak wa koñ bi dul sen borom yalla rek moko mën waye doomu adama mënul lolu ñu ngi nuyu serigne bi serigne dabax jey diko ziyara diko ñaanal yalna yalla rafetal xam xamam amin te barkel ko amin ya rabbal te mu jariñoko ak njabotam bi barakati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam ay nit ñak buñu hande ba sekk lu melni te yagu dara du yag dara mu tass ku ne dem ci lenen kon liñ ko wara boté moy rafetal buñ doxé ba dajewat ku ne xol sa morom ak mbekté ando goné kat saxul buñu maggé ku ne dem sa bor ku sa wërsek nek fa nga jëm dé kon sos gi nak dafa am lay tay guko wara lal moy rafetal ak muñ ak balé te yéné sa bop li nga yéné sa morom bu hëllegé nak do ci reccu dara na xam xam du tout bu barkélé rek jariñ borom ñi fi nek yépp ku ne xam xam mo la fi indi bo ci gor gor lo ba am ci tout lo yobbu dana la jariñ tay ak ëlëk ana tawwaba bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونهنا على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف كلمة أو موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو عند تلاوته أو كسل أو ضيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إضغام بغير مضغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همدة أو إعرام بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا أرزقنا فرد من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان
وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعطق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويثير حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما فعلناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد ساهب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا من آية وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة نور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة نور ما تلوناه إلى أرواح عبادك إمام حسن جوب اللهم اغفر ثواب ذلك إليه واجعله نورا يسعى بين يديه اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة نور ما تلوناه إلى عبادك إمام شيخ جوب وإمام عبد الله جوب ومرنجاي وأسن وآس مالك شك اللهم بلغ ثواب ما قرأناهم وبركة نور ما تلوناهم اللهم وثل ثواب ذلك إليهم واجعله نورا يفعى بين يديهم اللهم اكرم بهم مقامهم ويسر بهم حسابهم وضاعف بهم ثوابهم واجعل رحيخ المختوم شرابهم اللهم أنس وحدتهم بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا من نعمه لا تحصى ويا من أمره لا يؤصى يا من فلق البحر لموسى بالعصا نسألك بمن صبها في كفه الحصى وبالقرآن العظيم حرفا حرفا أن تجعل هذه الآيات حبثا حابثا وبهرا طامسا وبسبعين ألفا من الملائكة هارسا اللهم من أردنا بسوء أو مكروه أو خطيئة أحرق صدره وهت مكروه وارد كيده في نهره إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وكرمنا بالهدى والاستقامة واملأ على قلوبنا بالعلم والمعرفة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mais di len wax ni yon bi yonu yalla la ten momuko ñun ñep jaar nañ fi xeyna ñu du lijeenti ticket pour dem resto xeyna ñu lambasini poste dara nek ci gessu nañu gisunu wajur buñu talal loxo mais ñi ñafé rek ah kay yaangi fi digle rek ak fuy ak bind ak dem jangi lolu rek après ñu évaluer la bañu xamé lolu si len ci seug parce que nit ku ne da ngay xam sa bop moy nga xam d'abord fi nga juggé xam li nga bayyi sa ginaaw ak xam li lay xaar dafa am solo dama kay faral di wax étudiant yi amna ño xamanteni ndaysan dañuy dem ba désespéré wala gis ay nit ñu am ñeelen bu len ñe kenn am yalla moko yor kep ku yaakar ni mëno réussir ci adina c'est parce que gëmo yalla lu mu metti dina metti nak mais muñ len fo len xeyé fo len amé sen sombi ngeen nan fo len genné kan mo xamni sombi ngeen nan sutura ci la ñëpp di tekké sutural len sen bop
kulen may khairul kulen mayul yalla dina len may ngeen tollu gor gorlu bu baax ngeen xamni dafa am lu len di xaar mu nek devoir si yeen moy sen wajuri d'abord ñoo ngi len di xaar ñu wax len ko ñu bañ len ko wax moy sen dekkit mi ngi len di xaar tay ji lepp luma am richard toll mom ko gënal sa yuma xeye suba ba jant so ah xana am bañ ka mën sama doole nak bari wu mais astute bu mu mën ak relation bima am mang kay jëmele richard toll ndax fofu la jangé kat té bam fay jang fayuma dara donc devoir bi moy su la démé ba yalla may la astute nga délo ko fa yeen lolu mo len di xaar ngeen gor gor lu bu baax a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي أصبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة والصلاة والسلام على خير من يمشي على قدمه سيد الوجود وقبلة الشهود منبع كل فضل وجود سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه والسلام وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فمن أجل نعم الله عز وجل على عبده أن يوفقه للاستقامة على دينه فمن نال ذلك فقد نال كل خير وفاز بالسعادة الدارين وكان من حزب الله المفلحين ومن أولياء الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي ginaaw biñu sante yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalna yalla fayal yolentibi yalna yalla wërsegal ñu bëgg sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam am nitu yalla bu mag ci rew mi limu liggey reey lool ni mu jangal beure lol limu def beure lol way biñ ko laaje lan nga yaakar eulek yawmal qiyamati muramula muni moy tiofel bima eumbal yonti yalla muhammad a'adtu hubba rasulillahi mahsharati likay yulaqiyani fi awwal adh-dhulami muni bis bi nga xamni sa wayjuru bop du beug bok ak yow dara ki la doon daaneel ci kaw suuf boo ko seenee mu ni fan laa la xamee woon nee na bis boobu dara du fa jëriñ lu dul bëgg yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mooy lépp huwa baabullahi ayu mriin ataahu min gayrihi laa yadxulu waaw képp ku bëgg àgg ci yàlla yoon bi mooy yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëri lu ñuy julli ci moom di def salaatu ala nabi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim lu mu gën a bëri rek gën a baax borom yaquutatul farida day wax ni amul benn moyen boo xam ni dana lié jaam bi ak boromam bu gën a sophistiqué bu ëpp sécurité di julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam mu ne julli boobu nit ki di def ci yonent bi miftaahu abwaabi kulli xayr moo koy ubbi lépp lu yiwu adduna ak alaxira yàlla nañ ko yàlla defal bu fekkee bëgg ngeen yàlla jàppale leen ci njàng mi na salaatu ala nabi yi bëre yeneen julli ci yonent bi uv yépp da ngeen koy am innaha miftaahu abwaabi kulli xayri bu fekkee da nga bëgg liggéey rek bëreel looy julli ci yonent bi
bu fekke tabarakallahu si Abdul Aziz sama turundo bismillah safa ñu ngi ziyar ba ziyar ba innaha miftahu kulli khayri yonent bi alayhi salatu wassalam di julli ci mom moy defar suñu mbiru aduna ak suñu mbiru alakhirah ñongi am mbekté bu baax man koy wax seigne hassan diko wax tafsir maniko degen baax rek waye mënul ngeen ñu teggil déplacement duma wax choono ndax liñuy def yeen ñu ko dakalé sax tabarakallah waye seen mbax ak sam ko leeré motax jamono bu joté rek xel yi dem ci ñun tabarakallah yalna yalla wootu ñu fayal ñu leen li reyna ci ñun lool ma sha Allah té bu ngeen ko taxéw won rek degen ñuy mëna yobalé geew di nuyu imam bu baax imam danaka mom joton na conférence imam mom conférence on na ba paré ndax fimu jaar ak étudiant yi ragal na denkané yoyu mu denkané suñ ko déggé duñu jaar ci ñallo wi mukk kon bayyi ñoo ngi lay sante di la gëreum suñu ben kilifa gu baax da doon wax ni bo tolo ci xam ku ne nga bëgg ko xam fu ne nga bëgg ko xam li nga wara xam do ko xam bo tolé ci xam ku ne nga bëgg ko xam lu ne nga bëgg ko xam li nga wara xam dana recc ba do ko xam té muy deug té xam xam rek mo fi né شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم بو يالا ويسو اندي ملائكم نان لا سي تك موي بروم خام خامي العلم يرفع بيتا لا إماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف لولا امام علي واخ نانا خام خام ريك موي فك كير غو خامني ken musulen bolé ci dara ken du xam sa ndey ken du xam sa baye way nak itté bi ngay am ci xam xam ba mu tegg la ci ben niveau mais ala kulli halin mana xam sa jëm dañ ko jall ba xam sa ndey xam sa baye wa motax ben borom xam xam dañ wax ni ta'allama al-ilma in kuntum sadatan sidtum néna bu féké da nga bëgg da nga juddou bok fu bax am ay wayjur yu bax yu tedd di borom xam xam neena nga bëgg ligne bobu baña yaqku neena gor gorlu rek ba fañ tegon sen tank nga tek fa sa tank wa in kuntum al wasatan ishtum neena bo amé xam xam bo xamni tabarakallah ci yi jëmele aduna kanam la bok nena fokk ci barke xam xam bobu da am dundu gu tey wa in kuntum alatan ishtum nena bo nekke ci penci mi donte ñi la meñ ken musulen bolé ci dara wa yalla dimbalé la nga am xam xam bo xamni ñepp nangu nañ ko nena ala kulli halin suñ borom dalay yëkëti rek kon mbokk yi ñu gorgolu bu baax dafa am ben nitu yalla ben way bu ñew ci nitu yalla nan ko man dal dama am jafé mokal nana mënuma jang ba mokal nitu yalla bi ni ko xana da nga yëngu ci walu lu neexul yalla da ngay def bakkar muni dina def nangam muni ko yaangi doora wax muni ko xam xam leer la te leer yalla du ko def ci ndab musalte kon muno jang dekk ci di setan lu ken xamul ak di dem fu ken xamul ak di and ak ñu ken xamul xawma ndax yeen ñu may deggum deet xam xam boko bëgge da ngay fexé ba selal sa jëm na sa kayé doon sa wéttal na say promo don sa wetal di lire lu bari tabarakallah comme niko gor gui waxe rek di nuyu suñu sang yu tejdi ji alhaji yusuf sar
di suñu sëriñ di suñu xarit di imam fele ci HLM 4 di doomu imam Muhammadul Amin Sar bu baax bobu yalna yalla yok leeram Muhammad Mbaw tabarakallah di inspecteur du travail ñoo nekk ndawone université Seyd El Hadj Malik Masha Allah ba di imam ci parcelle tabarakallah di kilifa gu mak ci réew mi ñoo ñaan tamit yalla barkel liggey bi barkel njang mi ba yeeni tam ëlëk ngeen am taxaway yu ragneeku ñu waxtaan loonu ñu nak point bu am solo liñ bindoon dafa bëré té waxtu bi mu ngi bëgg dab ñu waxtaan loonu nak point bu am solo bo xamni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tok rek jamono bob bi commencé am bejjaw té wa madinatul munawwara wala wa makkatul mukarrama ad yoyu kuko am baxowo di am bejjaw wana nga tok rek nek jeune sa karaw am bejjaw ñu ni yonentou bi alayhi salatu wassalam ñun day liñu xamone moy ku tollu fi do am bejjaw muni man day waxu yalla moma titlo ba bejjaw yi genn sama bop shaybatni hud wa akhawatuha muni bo demé ci sourate hud sun borom subhanahu wa ta'ala mangi wax yunt yalla muhammad fastaqim kama umirt yow yonent bi alayhi salatu wassalam mangi lay digel nanga sax ci ñub comme ni mala ko santane bu fekke yonent la yalla di wax saxal ci ñub kenen kudul mom ken waxale wu lolu ñu tuddé al istiqama bo démé ci al qur'anul karim ay ayat wacc nañ ci nga dem ci ahadithun nabawi muy waxu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay hadith wacc na ci nga dem ci suñu magni bind nañ ci ay bind yu yaatu al istiqama bad la bo xamni biñu laaje sayyiduna abubakar as-siddiq radiyallahu anhu amirul mu'minin deg degam ci al-istiqama muni moy alla tushrik billahi shay'a deg hay tafsir sidna abubakar as-siddiq neena ñub dal moy baña bokalé ak yalla lu mëna doon ana kon nit ki du am ñub fiq jaamu gi muy jaamu boromam selaluko la tushrik billahi shay'a ñu laj sayyidina umar ibn al-khattab al-istiqama muni an tastaqima ala al-amr wan-nahy mune kep ko xamni yaangi digle lu bax di tere lu bon yegal ni yaangi ci yoonu njub mbokuy lol leerna ñu laj sayyidina usman ibn affan maana al istiqama mune an al istiqama hiya al ikhlas fi jami' al a'mal neena julit bi lepp lu muy def ci dundam نننا يالا تخ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين سن بروم مو ني ديغال ني جامكو واي جامغو غير مو مانا ام جيرين فوك ني سلالكو مبوكي ني لاج امام علي ابن ابي طالب كرم الله وجهه نكلا جانتي الاستقامه من هي اداء الفرائض نانا استقامه دال موي نيت كي فخه با ليب لو يالا گال سي لوسام
mu koy def ni ko yalla bëgge waye du ni mu ko mëne ben mbokk dafa ñew ci yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam niko usini bi wasiyatin antafi'u biha fi dunya wal akhirah muniko yent bi dama bëggoon nga denk ma lo xamni bu mo ci teyé dina ma jëriñ aduna ak al akhirah waye ma bëgg la laaj laaj bo xamni gënaaw yow amul kenn ci kaw suuf ko xamni dana deggati laaj bobu kon lolu amna solo yonent bi niko qul amantu billahi summa istaqim sayyiduna muhammad niko bu fekke amna luma lay denk moy na nga fexé gëm sa borom te djub amantu billahi summa istaqim ñu ni al iman batu al iman هو القول باللسان والاعتقاد بالقلب والعمل بالجوارح نغم يالا لوني فاس تي خول لا دنجكاي فاس تي خول ديكو تود تي لامين ديكو جيفي تي اي تير كون جوليت بي جارول غنان مان نانغام لا ورنا سي اكت مانا اكت يي ريك ورنا ريفليتي سا انتيرير aw di seigne bawo ka da wax ni inna adh-dhawahira unwanul bawatin warna julit boné ko jak rek xamni ki julit la ci ay waxam ak jëfëm iman billah yonentou bi neena yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah ngam yalla day yokku ak di wajjé ko dafa nek courbe bo xamni leg leg mo ascendante leg leg nak mo descendante muni lan moy yok ngeum yalla ñuni jaamu yalla ñuni lan moy wañ ngeum yalla ñuni moy yalla ñuni al iman buñ ko don bëgg melal ci ay échelon wala ay grade da ngay wax ni bi gëna kawé moy batu la ilaha illa allah mana nit du mana am ngeum yalla ludul yaangi tuddu batu la ilaha illa allah sayyiduna muhammad dafa wax ni afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah neena bat bi gën ci bat yi nga xamni man dina ko wax ak yonent yi ma jitu won moy batu la ilaha illa allah shi al hajj abdul aziz dan wax ni ذكر الإله سلم لراقي لحضرة الغي لحضرة الغي العديد الباقي قسنا كده مانا موي بوم بيغا خامني ولا ايشيل بيغا خامني ولا اسكالي ولا اسانسور بو خامني موي جوك جامبي رك تي بروم سبحانه وتعالى يالنك يالا بولي ديفال شيخ الحاج عمر الفوتي دان وخني ذكر الاله منتهى الولايه لانه مبدا والنهايه نينا ماي يالا يي ماغي يام سي دي تود يالا رواتنا بات لا اله الا الله كوكو داي يومبال جامبي مو ام لول ني تودي الايمان بالله يالا نكو يالا ديفال الاستقامه تعني الاستمرار على الطاعه الى الممات nena bo beugé dégg lolu ñu tuddi la droiture té moy al istiqama moy nit ki sax ci jaamu yalla ba dé ñew yalla mo joxe ñun ci yalla muhammad niko wa'bud rabbaka lu ci top hatta yatiyakal yaqin yow yon ci yalla muhammad saxal ci jaamu yalla ba dé ñew استقاموا الى الممات واعبدوا ربك حتى ياتيك اليقين ان المستقيم على دين الله هو المداوم على طاعه الله مدى الحياه ينت يلا محمد نينا كي جوب دال موي كو خامني غيروك دوندام دافا جيل بوبوم جوخكو يلا سبحانه وتعالى بينو لاجي نيتو يلا بوبو ني تودي
عبد الرحمن ابن الناصر السعدي من فاستقيموا أي أسلكوا الصراط الموصل إلى الله تعالى باتباع الأمر واجتناب النهي ثم الدوام على ذلك حاج دينك سعدي واخ نينا بو يالا واخيني جوبلين موي ني سوبو يون ويغا خامني داني جوكلي سي بوروم بي سبحانه وتعالى سي توب اي نديغلم واي سي مويتو اك اي تريم موم بوروم بي سبحانه وتعالى موتاخ امام حسن البصري رحمه الله دا دون نيان بوروبام نانكو اللهم ربنا فارزقنا الاستقامه يو يالا لولو ني تود نجوب دي سي سا لوخو لا نيك تي كوكو ينكوال ريك مو تيغو سي يون ويغا خامني بس بونه لومو نيو نيو جوليت بي جانكو فوكي يون اك جوروم نيار موي اهدنا الصراط المستقيم سيد حاج مالك دان واخني يا ربي بالهادي اهدنا الى الهدى يال نانكو يالا ديفال كون اهدنا الصراط المستقيم جلد ببنى اياك نعبد واياك نستعين موي ياو رك لا ني جامو مير موم مانا دون يا ني تي دوي ياو يالا سون بروم ني وخال سا اديو غاني مان خاوما سما اديو سون بروم ني اهدنا الصراط المستقيم ياو يالا ماغي لاي نيان nga wursagal ñu ñu teggu ci yoon bi nga gëreem té moy yoonu jaamu borom bi dox ndank dugg aljanna dekkal ak yoon té Allah Muhammad al imam ibn atiyya rahimahullah amara an nabi bil istiqama wa huwa alayha neena yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginaaw bi ko yalla santé mu jup ci lambilam lañu jangé luy ñop té moñ ci jitu atakhalluqu ma qad jaa min shiyam ana bëgg na yonent bi rek doyul lan moy mandargal ni bëgg nga yonent bi moy nga fexé ba jukko wo jukko yonent yalla muhammad té mu bokkon ci jukko mi lolu ñu tuddé al istiqama moy ñop tadribu an-nafsa 'ala al-ubudiyya manan nit ki war na fexé ba tagat jëmmam ci jaamu yalla waaw amna mbokk yo xamni ag nañ ci walu aduna ba bu galang yengo señ bay bu galang yengo rek xam nañu ban xéetu poj lay andal aha bu galang yengo rek ñom fañ tok magma ba mu rombé sabar ba ben mag dafa romb tan beer daldi yeket gaay yaakar ni dafa am luko naqdi lol gaay yaakar ni dafa am luko naqdi ci ni waruñu ko won amal mu yeungal bop bi gaay yi xaw ko tap tapal mamboy lu xew mamboy yeungal bop bi ni cey bama ca tollo cey baba ca tollo mama ca tollo sama ben morom musuma ko yobul alladhina da'at a'maluhum fi ghayri ta'ati llahi ñi nga xamni dañu jël seen aduna yep sank ko ci lidul jaamu yalla fa ya hasratuhum wa ya tul bukaihim yawm alqiyamah yalla nci yalla musal al istiqama yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxni istaqamu ala shahadati an la ilaha illa allah nena bok na ci likoy wursagal julit moy fum tollu rek di tud la ilaha illa allah mbok la ilaha illa allah nagn koy beurel ci lamine suñu serigne yalna yalla yokko ko wer moy serigne samba diagne neena am ben mbok mo xamni da don jaay bong bong fum tollu rek bong bong ma jaay bokku ko gis sax bong bong ma jaay nga koy woyé yalla dogal limuy dogal ci ñepp te moy mu wara wajal wuy ji boromam
mbokay nek fa dan la ilaha illa allah munan bong bong majay gay jëm kaw jëm souf yëngal gauche yëngal droite la ilaha illa allah mu japp ci bong bong majay bi mané yalla na la yalla wërsegal fariñ bu doy ba bu ëllëgé nga mën bañe bañe du doy mané luy jangé fofu moy julit warna tamal laminam lu bax amna ño xamné dañuy tissoli tek ci lu doy war te yonent bi amna lu mu jangalé fofa xalé yi xamnañ yoy lool limay wax xamnañ ko bu baax ay nandité lañu waaw mom da dégg état yi ci New York danañ ko yëkëti ak yenen ak yenen ak yenen yonnabi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni neena ki nga xamni moy wut lolou ñu tuddé njub dafa wara nek ku deggu neena ku deggu al mustaqim ala din allah yasduq ma ikhwanihi al muslimin fil muamala hayta sir deng neena martaba bobu ñu tuddé martaba njub neena ken duko am ludul ki nga xamni dafa deggu ci kaddom yasduqu ma ikhwanihi fil muamala amna ño xamanteni luñu wax ak yow rek bu mu tax mukk nga door sa dom ana sen kaddu waaw da ngay dem leg leg ci beurep ñu ni diw neena nangam ñu ni kan ñu ni diw ñu ni accam waccal bu mu tax nga door sa dom julit dafa wara deggu ki bëgg ñub da ngay deggu yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam ñak deggu mana julit bi nga xamni day fen day wax ludul deug muni ben fenam rek mo mana bakaru ben fen mo upp ci yalla fanweri ndialo fanweri ndialo mbokk yi de ngeen lool waaw fanweri ndialo ben fen moko upp doole nañu nat suñu bop fuñu tollu ci fen la'natullahi 'ala al-kadibin motax ben julit dafa ma tok ba yag ni alhamdulillahi alladhi ja'alani muslima wa lam yaj'alni kafira ma ngi sante borom bi bima yalla defee ma julit te defuma may yefer yefer bi tamit sante boromam ci yalla nimuko defee mu yefer te defuko muy mbam seuf mbam suuf bi sante boromam ci niko yalla defee mbam suuf te defuko muy xaj xaj bi sante boromam ci niko yalla defee xaj te defuko mbam khukh bi ni alhamdulillahi alladhi ja'alani khinzira wa lam yaj'alni kadiba ma ngi sante borom bi bima yalla defee may mbam khukh te defuma may fen kat neena pench mi du yengu mbuk ma romb ñu ni borom gën gu gatt gi loxom gën ci neena mucc na ci lola mbokk yi dafa am ben way bu ñew ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam niko man dama am jangoro ndialo man dal man na muñ lepp ci aduna bu mu dess ndialo ma bëggoon nga dimbali ma denk ma lo xamni buma ci teyi bayi ndialo ba yowmal qiyamati yonentu yakaron ni bobu jangoro rek la am muni man nak amna benen jangoro sax bu gëna graw bobu moy randal rek man dal munuma muñ alalu jamur ay way sang bi xettlima man alalu jamur munuko muñ lim bu mu bëre ni yonentu bi yow lay deglu sayyiduna muhammad niko alayka bis sidq iyyaka wal kadhib ma ngi lay denku deggu té di la moytu ni ko lolou ñu tuddé fenn mu genn rek le lendemain dajé jombassiyam don dajél joxanté code rek dajé ci rendez-vous door mu daanu mu am kam ci dajél nak bok ci sheytaane yi code bi jall dessul ludul joxanté
rendez-vous rek pour exploiter ko mune man day buma jaddeek ndaw si eulek ma dem ci yonenti bi mu laaj ma no def ak njaalo maniko bayina ko bayiwumako mune fen dal di dug ana mbolé lim doon def ci safane bam baye fen ci lako baye mbok yi nañu gor gorlu ci lamni ni di wax deug sidna abu umar ibn al-khattab bok na ci yimu gëna bëgg moy wa qulil haqq al-qawlul haqq walaw kana ala nafsik mana julit dafa wara wax deug donte lolou muy wax ci kawam lay dal kunu qawamina bil qist ash-shuhada lillahi walaw ala anfusihim tabil walil walidin gis nga ko de mana julit dafa wara wax deug li seydil hajj malik cheikh hayy abdul aziz don wax neena donte yatu deug dafa wara dal ci losu cheikhul hajj malik man abdul aziz ma dor ko ci gis ngeen lolou kon ki nga xamni warna am njub moy ko xamni du fen julit day moytu fen waye du wor waw wor gi legi da ngay sekk ak nit ñew denk ko dara dis ko mbokk man day maangi ci nangam sama digeunte ak yow mu dem ci mbokk male ni ko sa way de sank jamm fi neena ma nangam way sama digeunte ak yow de bu mu siiw keed wax ko kele ni ko bu mu siiw tas ko ci rew mi yeb bo may tol RFM nga koy jele gis nga ko yonnati bi alayhi salatu wassalam neena lolou ñu tuddé al istiqama neena ala ta'ati allah motax cheikh ahmed bamba dal na wax ni alaykum bi ta'ati allah ya jumlat al ikhwan wa al tullab ala qadri ta'ati allah ya til mawahib manam mëno am njub te jëlo sa bop jox ko yalla te jox yalla du ci lamine rek moy fokk nga def ay santanem moytu ay terem Sufyan al-Thawri rahimahullah neena al-amal ala wifaq al-qawl neena lolou ñu tuddé al-istiqama nañ ci nat suñu bop moy kaddu go xamni day mengo ak jëf julit bi warna fexé kaddom mengo ak jëfam waye di wax di sanni lolou mom yal nañ ci yalla mussel الظهد في الفانية والرغبة في الباقية يونت علي سات والسلام نينا جليت بيغا خامني بغنا ام نجب نينا فك مو غنا والادنا فك مو غنا والادنا تي جيل بوبام جوخكو الاخره نينا لولو موي الاستقامة بينو خولي bindu magni ci sen jangat ci batu istiqama dañ wax ni dara jitu wu ci al iman as sadiq billah manan nit ki gem boromam subhanahu wa ta'ala al iman dafa men suñu kilifa gu bax dug na legi di suñu xarit di suñu rak di suñu jarbat di professeur Jibril Ndaw di parrain bis bi tabarakallah di kenn ci ñun insha Allah ñu koy nuyu di wax ni nak 16h fekk nañu fi tabarakallah liñu bindon yépp mënu ñu ko fi wax waye ñoo ngi bëgg Daniel suñu kaddu lolu ñu tuddé al istiqama muy ñuk dañ wax ni dara jitu ci gëm borom bi gëm sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm al qur'anul karim gëm téré gëm malaika yi gëm dund gëm dé gëm dékki gëm bisbench lolu ci jitu al iman as sadiq billah ñaarël bi moy al ittiba'ul kamil والاقتداء التام بسنه الرسول الله صلى الله عليه وسلم مانا نجب جليت منوكو ام
ترويو ينتيال محمد أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون منا نياريلو فاكتور بيغا خامني دا نا يومبالال جام بي مو تيغو سي يون موي مو فخي تنك ينغو ينغوم ييب سي جانغال يونت يالا محمد عليه الصلاه والسلام نيتيل بي موي اداء الواجبات nga fexé bayi war ci yow yeb nga def ci sa kem katan fattaqullaha mastata'tum ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibbu ilayya mimma ftaradtuhu 'alayhi wa fi'lu alwajibat afdalu min tarki almuharramat kon boboy ñettelu point ñentel bi moy alintaha 'anil muharramat walmakruhat lepp lu yalla di téré rek julit bi warna ko sore ngir mëna téggu ci yoonu ñu juramel bi moy al ikthar min an nawafil wa tatawwa'at dama ci jaar rek munuma ko developer jurameli point bi moy ngir nit ki meuna am njub bok ci jaam ñi nga xamni euleuk yawmal qiyamati dañuy daagu nank dem al janna moy ñi nga xamni bari nañu di nafila waye bari nañu di def lu bax bari nañu di tuddu yalla di def ay istighfar di def ay salatu ala nabi di def ay haylala djurum bennel bi moy al mudawama ala al a'mal al khair lepp lu yiw rek djulit bi war nako sonne djurum ñaarel bi moy hifzul jawarih nena nit ki du meuna am njub ludul mbolé ciirem yi sam na len ana djulit bi war na fexé ba sam beutem al yawma nakhtimu ala afwahihim وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون نانا بس بوبو نيت كي ورناكو باي خيل با سامونتك مبولل وي تيرم وسجن اللسان كوكو داف ملني جارون نانتي نانا لولو ني تودي استقامه نيت دوكو ام لودول مانغي تي لامينم مبوكي يونتبي نانا صلى الله عليه وسلم djulit bi warna fum tollu rek di selal jëmmam di selal bakkanam tazkiyatun nafs ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya lu ci tegu fadkhuli wadkhuli kon djulit bi warna selal bakkanam ci tuddu yalla istighfar salatu ala nabi ak yu melna yoyu subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim sayyiduna muhammad neena julit bi bu ko waxe 100 fois ci bis bi ay bakaram bu tollu won na douchu geej yalla jegal nako kon mbok yi ñu gor gorlu ci lool innal ladina qalu rabbuna allah sumastaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun mom dal kep ku beug dem al janna yalla teyel la sa dundu ñi nga bayyi ci gënaaw suñ borom teyel leen bopam di leen wërsegal ba seen aaju buñ am yalla fajj ko yalla dox seen digënté ak lepp luy loré yalla ñoddi leen lepp luy yiw neena kep ku beug lolou ganaw sa bakkan nga dug aljanna yalla di wacce ci yow ay xéeti xéewal yo xamni beut musu ci teggu lamine musu ko tudd nopp musu ko dalo neena lolou jambi warna bok ci mbiram mu fexé rek ba teggu ci yoonu njub yalla nagn ko yalla boole wërsegal ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala jotay bi yalla nagn ko yalla nangul yalla may ñu téwé kaaju yu bari fa tabarakallah etudiant yi yalna yalla def ci ñom barke njang mi yalna ko yalla barkel ba ñu bok ci ñi nga xamni dañu taxawu diina ji waye dañu taxawu mbiru aduna yi yalna fi ay ministre yu bari genn ay responsable ay directeur généraux yu bari genn fi president genn ci mbolo mi yalla am nako yalla mën nako yalna ko yalla def yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena ñent ñi de dañuy dem aljanna
qui ci jitu moy jang katu alquran ñan ño organiser li les amis du saint coran nena tali alquran jang katu alquran da ngay dem aljanna hafizul lisan kutaylam minam badu jawdu fen day dem aljanna ñettel bi moy mut'imul ji'an ko xamni day joxe ñam ñentel bi moy sa'imina li shahr ramadan ñi nga xamni dañuy wor wéru koor dañuy dem aljanna man fariha bi dukhul ramadan harrama allah jasadahu ala an-niran law ta'lamu ummati ma fi ramadan latamannaw an takuna sanata kullaha ramadan xewal yi bari na lol ci wéru koor ba sang bi wax ni buñ xamone liñ ci yalla defal dañuy ñaan yalla wéru koor bi mu soppi ko def ko atu koor waye bobu xamna ni alhaji yusuf sarmi bu boba dana séti benen réew mudul sénégal wala benen bour bu dul borom bi nak ngir mëna mucc ci koor assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh